94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam da lañ ko defal saa su nekk ci réew bi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar aaxiru chaman lañ toll mujjig jamono bu nekk nag suñu borom daf koy wëlbati maanaam jamono suñu borom moo ko moom nu ko neex lay def te nu ko neex tamit lay def waa jamonoom jamonoy communication lañ toll ak jamonoy image ak jamonoy réseaux sociaux loolu nag buñ ko waxee mooy tey jii kon imaam yu ci baree bare war nañoo jàngaat bu baax a baax jamono bii ñu toll nii sa minbar boo ci taxawee bul jàpp ne yaa moom minbar bi de jumaa boo ci nekkee bul jàpp ne yaa moom jumaa ji de waaye loolu yëpp rek communication dafa am solo surtout nag bu ñu tolloo ci période bi di période tabaski voilà dafay am ñoo xam dafay mel dañuy profité rek di waxaale seen soxla ci seen minbar yi saa ñuy wax li nga xam ne nii moom la nit ñi bëgg a dégg mooy lu jëm ci tabaski ndax ku nekk xam ne ni li ñu wax ci histoire ak li nga xam ne gëstu nañ ko mooy sunu maam Ibrahima mi nga xam ne ni moo doon bëgg a rendi doomam di taawam bu góor nga xam ne tey ji bu ko rendi woon tey ji kuy taaw rek tabaski dañ lay rendi voilà la waral sababu indi xarma loolu ñu war cee wax nit ñi war a taxaw ci men bari xutba ci nit ñi ba nit ñi xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax mu nekk lu am solo naam wax nga ko wala waxoo ko voilà loolu yëpp c'est parce que nit ñi dañ ciy bàyyi xel kon yaakaar naa nit ñi toll nañ ci jamono image ak communication xam nga gars yi moom dañuy dagg waaw xëy na mën naa am wax nga ci sax waaye loolu duñ ko gis ndax boo xasee wax ci sa président rek wala ngay indi di wax joo xam ne waxi gaaruwaale la rek Sénégalais yi daanaka mën naan loolu la ñuy gën a bëgg a dégg lan la imam bi xutba tey te bu leen fàtte ni nag sénégalais yi léegi dañoo toll ci jamono boo xam ne nii tabaski bu jàllee dañuy seetaan xutba yëpp voilà sama classe gi moom xutba yëpp la ñuy dajale di ko seetaan di ko xool imam bu ci nekk voilà lan la xutba nga xam ne tey kon boo xoolee tey bari na ci imam yoo xam ne am na yoo xam ne nii ñi ma wuñ leen koo wax parce que dañoo mat sëkk imam voilà la tax ñu def leen imam dañ koo mate sëkk voilà dañoo xam tamit seen waa jamono xam fa ñuy waxe te yaakaar naa ne lu jëm ci yàlla ko yonentam moom dara du ci soppeeku maanaam ñaar téeméeri at ba junni at daanaka mën naa ne dara du ci soppeeku voilà nit ñi kay ñooy soppeeku voilà nit ñi ñooy soppeeku voilà ndax nit moom nit dong la waaye boo matee li nga doon yaakaar naa ne li nga war a wax yaakaar naa ne feeg junni at du soppeeku voilà kon sa waa jamono da nga leen war a xam bu baax ndax xam nga boo nekkee ci jumaa ji naan sunu jumaa ji sunu jumaa ji ma yaakaar ne jumaa yi yàlla suñ borom la voilà boo demee bay lim ci yooyu nga xam ne daanaka mën naan soxla wuñ ko wax dëgg fa yàlla ndax jumaa ji moom liñ fa soxla dëgg mooy yàlla akub yonentam waar doomu aadama yi delloo si waat leen